ginnaaw bi ñu leen baaxee xabaar yi ñeel biir réew mi ak leen ci xabaar yi ñeel bitim réew ñu ñëw génn nag ci xabaar yi ñu mujjee am ñeel diggante Israël ak Hamas. tey jii moo nekk 19e jour bi fukkeelu fan bi ak juróom ñeent ba ñu ko tàmbalee ak léegi dañ koy tàmbalee nag ci kàddu yi Recep Tayyip Erdogan yu mu yëkkataat ci mbir mi ba sax lenn ci occidentaux yi mer ci kàddu yi lool ndax la mu leen taxé moo ko waral. Recep Tayyip Erdogan waxaat beneen yoon bi yoon mi yëkkate kàddu yi ci kanamu parlement bu réewum Turquie naqaram woowu daal am na ko ci waa Israël dem na nag sax ba tuumaal leen ne daal ñoom dañoo mel ne ay organisation terroriste contre bande de Gaza li ñuy def ca bande de Gaza sore wu ñëw ay terroristes yuy def jëf ji ñaaw ne daal ñoom crime contre l'humanité jamono ji nag la ñu nekk def ca bande de Gaza ñoom waa Israël. Recep Tayyip Erdogan kon naqarlu ko loolu yëmu ca la mu bëggoon nee na ci diggante mag réewum Israël mooy normaliser seen ay diggante loolee daal nee na dakk na bis nekk tey waxtaanoon nag ki nga xam ne mooy Netanyahu ngir nag sax jéem bëggoon faa ñëw ngir ñu waxtaan nee na daal dematu fa annulé na bépp visite bu mu bëggoon amal ca Israël waaye itam normalisation bu mu bëggoon maanaam normaliser seen diggante ñoom ñaari réew yi itam daal dina koy dakkal dootul amati moom Recep Tayyip Erdogan naqarlu li nga xam ne moom la waa Israël di def fële ca bande de Gaza yëmu ca moom Recep Tayyip Erdogan itam nee na Israël day du ñu am ndam benn yoon li ñuy def du leen jëriñ dara bu fekkee jàpp na ne bombardé ay xale di leen faate ki jigéen mooy tax ñu am la ñu bëgg ku mën di nekk seen ginnaaw tax ñu am ci ndam moom doonte États-Unis nekk seen ginnaaw tam duñ ci am ndam yëmu ca moom Recep Tayyip Erdogan itam daal dinay défendre waa Hamas ci liñ leen ñu tuumaal ne ay terroriste lañ mu ne terroriste kay bu dee am na mooy waa Israël ñoom ñi nga xam ne façon jëfe terroriste képp la ngeen fële ci bande de Gaza Hamas du ñu ay terroriste du ñu organisation terroriste Hamas groupe la boo xam ne ay patriote lañu ay mujahidin lañ yooyu dañuy xeex ngir défendre seen ay suuf moo tax ñu def la ñuy def dañ leen a jaay doon nanga seen suuf ñu ñëw di xeex nag ngir dango ñuy jëlaat seen suuf waaye Hamas du ñu ay terroriste terroriste kay su amee mooy li nga xam ne moom la waa Israël def fële ca bande de Gaza yëmu ca moom Tayyip Erdogan itam daal nee na occidentaux yi ñoom ay hypocrite lañ maa ngi jégalu ci kàddu gi daal nee na ay naafeq lañ ñoom ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci mbir mi boo gam-gam le diggante Russie ak Ukraine nañ ca taxawee ak diggante ak li nga xam ne bande de Gaza te waa Israël di ko def ñoom daanaka kenn ki ñoom gën naqarlu ko sàkku ci Israël moo di koy dakkal mu ne kon ñoom ay hypocrite lañ maanaam ci gàttal maa ngi jégalu ci kàddu gi ay naafeq lañ moom Tayyip Erdogan kon naqarlu baax a baax jëf yi nga xam ne moom la Israël di def fële ca bande de Gaza ci benn déclaration bu war a jege juróom fukki minutes mu def ko nag ci kanam parlement bu réewum Turquie loolu nag waral na nag naqaru ki nga xam ne kon moo di Matteo Salvini moom mooy vice président du conseil des ministres italien moom day naqarlu na nag kàddu yi Recep Tayyip Erdogan wax ñeel Hamas ak ñeel waa Israël ba tax sax daal nee na mi ngi woo sàkku daal kon ñu woolu ndawal réewum Turquie foofee ca Italie ngir wax ak moom loolu itam bokk ci xabaar yi auditeurs yi Mouhalim Info ba tey ci xabaar yi auditeurs yi Mouhalim Info dañuy wax nag ci limu ñu ñàkk seen bakkan fële ci bande de Gaza wuy di yokku gu jéggi dayoo chiffres yi ñu leen bëgg a jox nag waa Hamas ñoo ko daal di xamle ñoo jamono ji kon chiffres yi ñàkk seen bakkan toll na ci 6546 personnes juróom benn junneeg juróomi téeméeri toftal ñeent fukk ak juróom benn ci bakkan faatu nañ fële ci bande de Gaza ba ñu tàmbalee mbir meeg léegi loolu waa Hamas ñoo ko daal di xamle jàppee nag chiffres yooyu xale yi ak jigéen ñi ñoo ci ëpp loolu itam nekk loo xam ne kon loolu doy waar la auditeurs yi Mouhalim Info fële ca bande de Gaza waa Israël yëmuñu ci bombardé bande de Gaza képp ña ngi itam bombardé Cisjordanie occupé ba jamono ji ay bakkan yi baree bari kilifa yi réewum Palestine ci boppam xam ne nañ ne faatu nañ fa lu ëpp téeméeri nit nee ñu armée bu Israël faatu nañu ko fee ca Cisjordanie occupé depuis ba guerre bi tàmbalee seen diggante ak waa Gaza ak léegi loolu kon kilifa yi réewum Palestine ñoo ko daal di xamle kon mel na kon Israël ñañuy faat ñii yëmut dong ja ca bande de Gaza waaye kon ca Cisjordanie occupé kon dépp ba guerre bi tàmbalee léegi mooy ci 19 jours faat nañ ci lu ëpp téeméeri nit lépp rek di am occidentaux yi mel ne daal mbir mi gisuñu ko Israël itam yëmuñu ci bombardé itam bande de Gaza dong ak Cisjordanie waaye nag réewum Syrie itam ña ngi koy bombardé réewum Syrie day ay bakkan yu baree bari rot nañu fa réewum Syrie toll ki juróom-ñetti soldat faat nañu leen jaare ko ci faraab réewum Israël yoo xam ne amal nañ ko démb amalaat nañu ko bokk démb ci réewum Syrie nga xam ne sax jur na bii yoon ñu tëjaat aéroport bu Alep bii mooy ñeenteelu yoon ñuy tëj aéroport bu Alep li ko waral nag moo di redd yu réewum Israël foo feccee réewum Syrie depuis le 7 octobre léegi ba ñu tàmbalee seen jàmmaarloo seen digganteeg waa Hamas kilifa yi jiite mbootaay yi di Hezbollah ak ñi nga xam ne ñoo jiite jihad islamique ak ñi jiite Hamas ñoom ñoo ñi daje nañu fële ca Liban waxtaan lan la ñu waxtaane nag waxuñu ko waaye daal ñoom ñeent ñoo ñi moom nga xam ne ku ci nekk yaa ngi jàmmaarloog Israël ñoom daal daje nañu fële ca Liban waxtaan ngir lu ñeel daal seen digganteeg waa Israël naka lañ ciy taxawee Ayatollah Khamenei digg di suprême bu réewum Iran tuumaal réewum États-Unis ne ñoom ñoo nekk ci jëf yu ñaaw yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw jëf yu ñaaw yi nga xam ne Israël ña ngi koy def fële ca bande de Gaza loolu itam bokk ci xabaar yi auditeurs yi Mouhalim ba tey
OMS organisation mondiale de la santé xam ne toll ci 171 attaques téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn attaqué nañ ko ay barab fajukaay ci territoire bu réewum Palestine dépp bëggee bi tàmbalee léegi ci diggante Israël ak waa Hamas. beneen mbootaay di Oxfam ñoom day dañoo daal di wax ne kon Israël dañuy utiliser xiifal askanu réewum bande de Gaza mooy civil fa nekk ngir nag daal ci wàllum guerre maanaam daal dañoo jël comme arme de guerre mooy xiifal ñi nga xam ne ñoo di civil yi nekk ca bande de Gaza jamono ji ñoom ñu xiif lool ba jéggi da yoolal te bokk ci xabaar yi auditeurs yu Mouhalim Info xiif googu nga xam ne xiif nañ ko sax bokk na ci li nga xam ne waral na daal jamono ji askano sonn te itam ñoom organisation ñeer wàllum séddale aide humanitaire yi foofee ñoom day neñ bu ñu moytu daañu ko dakkal la ko waral kat mooy carburant ci boppam bu ñu mën a jëfandikoo ngir yóbbu ndimbali fépp ci fa ko askano soxla amuñu ko ba tax na kon ñoom neñ bu ñu moytu kon daañu dakkal li nga xam ne kon moo di ndimbali yi ñuy yóbbu amatuñu carburant bu ñu ko yóbboo ndax carburant ci boppam armée bu Israël neñu duñu fa dugg ndax bu fa duggee waa Hamas dañ koy dogaale jël ko di ko jëfandikoo ki seen wàllum jumtuwaay de guerre ñoom Israël daal neñu Hamas teg nañu loxo carburant boo xam ne ñoom ñoo ko fa dugaloon ngir seen ngir yeneen ngir hôpital yi nañu dem jël ko dimbali ko ci wàllum liggéey kon daal ñoom nanguñu benn yoon li nga xam ne kon moo di carburant du dugg ca réewum wala boog dugg fële ca bande de Gaza bu ñu jógee ci loolu téen fa dañuy wax ci taxawaayu réewum Libye parlement ba ña ngay sàkku ñu dàq mboolem ambassadeur occidentaux yu nekk seenum réew rawatina ñi nga xam ne nag dañoo jël ay position ci daal lu ñeel guerre bi dox ci diggante Israël ak Hamas ñu jël seen position daal fareek ñi nga xam ne ñoo di waa Israël kon parlement bu réewum Libye neñu mboolem occidentaux yi nekk foofee kon nañu leen dàq ñu daal di nag génn seen am réew ndax lañu seen taxawaay bi ñu am daal ci mbir mi jaaduwul loolu itam bokk na ci li nga xam ne moo di xabaar yi auditeurs yu Mouhalim Info kon jàpp naa ne mangook jeex na loolu la ñu amoon ci ay xabaar yi mujj am kon ci diggante Israël ak Hamas la ci gën a fës kan mooy déclaration bu réceptif Erdogan bi nga xam ne jamono ji occidentaux yi bëree bëri ñu ngi koy naqarlu bokk na ci kon ki nga xam ne kon moo di Matteo Salvini mi sàkk kon ñu woolu ambassade bu réewum Turquie foofee ak seen réew ngir wax ak moom auditeurs yu Mouhalim Info kon loolu la xabaar yi ñu mujjee am fii ak guddi bu ñamaatee yeen xabaar ñu baax leen ko jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh